ñoo ngi nii ak rafet jikko macha allah kenn du leen ko présenté mu nekk koo xamante ne nii du ma ne Sénégal rek mais àdduna ñëpp ñoo ko bëgg ndax ay waxinam yu am teggin ay kàddoom yoo xam ne macha allah fu mu waxee rek nit ñi dañuy toppaat ci moom ndax ni mu mel rafet ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay bëggee bu baax sister yow tam di la nuyu di la ziar gëj nañoo gisee. lii nag ñaaw na nag chaque année la ñuy gisante ci. man may déplacé wu après ñëw fekk seeti ji ko. waaw loolu dina ma neex lool incha allah maa ngi nuyu mbokki internautes yi ñuy seetaan yëpp di leen bëggee. voilà Sunugal 24. waaw lii moom du première micro bi ma téye ko di ci wax. maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen bëggee di leen ñaanal ngeen dem ci kanam incha allah. rafet ji ko ñu daal di lay fekk ci woote bi nga xam ne Seydina Limamou daal di woote na ko waaye ñu fekk la fii kër Lipson ñu bëggoon a xam lan moo waral sa teewaay. waa xam nga ñun wax dëgg yàlla nag lu waay di wuyoo da koo war a niru xam nga rafet ji ko moom soo xasee ba nga xamante ni fexe nga ba tappal ko sa bopp war nga mën a fexee rafetal ci sa digganteeg ñëpp démb laa jóge Louga yàlla seede na ko maa ngi yegg si léegi di ko wax Ndey Jóob naan ko sama bopp bi day metti mais xam nga loo nga xamante ni da ngay rafetal ci këru diine yëpp nga war a dem voilà ba tax na nag Lipson moom nekk sunu frère nekk sunu xarit nekk sunu lépp ba nga xamante ni moom chaque année daf may wax ni ma del mujjee ci man ndax damaa bëgg boo ñëwee ci man amul génnaat toog la ba sa heure ñibbi jot nga dem ñibbi voilà yàlla seede na ko ci ñi ma daan dem ñëpp demuma fa ren ndax ni sama bopp bi di méttee waaye nag am na koo nga xamante ni munoo koo tànkamlu xam nga moo tax c'est très normal ñu ñëw te ñun ku ñu xamee nañu rafetal ci këru diine yi moo tax ñu bari dañ naan rafet ji ko kenn xamul murid la kenn xamul tijaan la kenn xamul laayeen la macha allah ndax dafa jël lépp rek daal di koy boole mu daal di doon benn. waaw loolu nag moom mooy yëfi jullit ndax ñun ñëpp ay jullit lañu ashhadu an la ilaha illallah la ñuy wax wa ashhadu anna muhammadan rasulullah voilà kon segam ñun ay jullit lan war na noo mën a rafetal mu jëm ci kër yëpp waaye nag ku ne xam na ni nag sama waa ji si faagay demba mi ci jawaar borom sàkkara yàlla bi Seydil Aboubacar si ku nekk xam na ni mooy suma maam ndax Rokhaya Ndiaye yaayam mooy bàjjanu Serigne Ndiaga mi jur sama yaay kon man sëtub Seydil Aboubacar si laa ba noppi nag bokk ci njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick voilà. macha allah rafet ñu gis la en tant que influenceuse nga nekk ci TikTok bi comme li ma wax si commencement bi di wax lu am solo waaye jamono juñ toll dama naan TikTok dafa daal di takkar naa si lool ndax ñu bari ci sëriñ yi ñi ngi naan TikTok bi ku ko bàyyiwul da ngay daal di faatu ak ñi nga xam ne dañuy jël photo ñu siiw ñi di leen daal di rey luy sa xalaat foofu ak la nga leen di wax. waa xam nga sëriñ siy wax loolu nag amaana seen xalaat rek la ñu waxee wala boog mu nekk seen gis-gis ndax nit tamit kenn du ko bañal gis-gisam nit li mu gis peut-être loolu lay wax. mais dafa am noo xamante ni man jàpp naa ca la gën a rafetee ndax boo demee bay gis ne dina am ñuy génn àdduna am na loo xamante ni sax boo ko bëggee wax. dëgg la voilà sa xol moo la dul may nga di ko wax ndax man mii rey nañu ma fi lu dul benn yoon du ñaari yoon sama yaay chaque jour ñu dugal ko te moom nekkul tiktokeuse nekkul dara. chaque jour ñu dugal ko ni génn na àdduna man mii waxoon nañ ma fi bu mbay sàppar gaañoo du yàgg maa ciy topp. te yàllaa ngi may suturaal ba tey maa ngi fi te la mu mayew la yàlla doon maye su ko nanguwul amaana danaa fi nekk ba ci kanam voilà mais daal bakkan moom mindeef mu yàlla sàq yoruloo ko. ndax loolu am na ñu muy tiital nekkul am nga yow mën na la bañal tiital mais am na ñoo xam ne mi ngi leen di tiital. mais bien sûr que oui waxuma yow personnellement mu tiital sax mais day tiital sa njaboot. day tiital sa famille. gëm nañu yàlla ba xam nañ ni bakkan yàlla moom moo ko yore mais dafa am ñoo xamante ni yàlla dafa barkeel seen lammin ba lu nu wax yàlla def ko moo tax mën nañu jàpp ne amaana li diw mi wax dina am mais daal gis nga ragal yëpp yàlla la bakkan kenn moomu ko yàllaa ko moom bu doomu aadama moomoon bakkan liy des ci àdduna du bari moom gi ko sunu borom moom nag ba tax dénk ko kenn mooy tax heure bu ko soobee yàlla du bind ci fukk di rey ci juróom-ñeent kenn ku nekk saa bu sa bés jotee rek nga dem moo tax jarul tiit jarul raf moom daal na ku nekk ci li neex yàlla loolu rek a am solo ba saa su lay jël bu mu la bett. asalaamaaleykum Baye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu waa Sénégal Sunugal 24 fii la Pël nekk télé bi lañ ma njëkk a interviewé xam ngeen loolu. kon da ngaa war a wax. parce que Pël moo ñëwoon Thiès benn festival di interview mën ko Pël interview leen ma balaa may xew ndax boobu ba tey caméraman yëpp ak may romb kenn du ma interview. Pël ma njëkk a interview sama àdduna. Sunugal 24 fii. kon fii la. waaw ñoo ñëwaat tey. waaw Baye ñu gis la ci bisu maam Limamou Laye bi. nga daal di wuy si suñu xarit suñu frère Lipson. sa relation ak Lipson. waaw sama relation ak Lipson nag yàgg na. yoo dee xool Lipson maa ngi moom 2018 la ñu xamante kon muy sama waay yàgg lool nag dañoo yàgg lool
waaw moo tax ma bàyyi lépp ñëwal ko waaw. sànq yaa ngi wax naa ne ceeb bi neex na lool may dégg ngay yuuxu di reetaan ci ceeb bi. waaw damaa xam ni ndaw la te li mu def fii leer na ma ne xaalis la bu ko neexoon jënd jiin ak bodi sañse ba jekk wër ci xale yi mais def ko mais muy sant bisu maam Limaamu Laay bi kon nekkul loo xam ni lu yomb la ci xale mu di ko def. parce que tey barke bi ci nekk rek kenn xamul nu mu toll bari nañu xiif am na ñoo xam gëj ñoo lekk ceebu yàpp lu ñu bàyyi ci xel ceebu yàpp waaw ceebu yàpp am na ñoo xam gëj nañ koo lekk kon tey bis bi ànd ak ay ceebu yàpp nit ñi lekk ceebu yàpp yi ba suur kon dañ ko sante yàlla kon Lipson jàmbaar la ci ceebu yàpp yi am na ay naan am na ay pom kon nañ ci bàyyi xel te xam ni jàmbaar nañ ko jàppale waaw nañ ko jàppale. am na ay banana tamit ah. waaw am na lépp am na ay fruits waaw am na ay fruits jàmbaar la daal barke alxuraan jàmbaar la. macha allah ñu gis tamit yaag Lipson yamul foofu sa diggante ak ñamaxit ba vidéo bi ngeen xamante ne ni dem ngeen seeti kii di borom daaru daal di fay toj mu ànd ak yéen mel ne comme si que yéen a bokk ndey ak baay. waaw borom daaru nag des fois damay wax nit ñi naan ma yow taalibe borom daaru nga man leen romb naa foofu borom daaru suma xarit la sama xol la ne dama koy dégg ni mi ngi fii rek ma dem rek pour dajji ko pour reetaan loo ko pour bégloo ko parce que lu tax ma koy bégloo mooy damay gis ñii ñëw ñëpp dañuy ziar si pour yóbbu mais man damaa ñëw moom pour borom daaru kontaan kase loolu dong may yëkkati moo tax ma fay dem pour bégal ko parce que baax na baax goo xam ne ak oyof na oyof goo xam ne boo ko doon wër ci sëriñ si doo ko ci gaaw a gis parce que ku mel ni moom oyofee nii ah yombul fi bari na ñoo xam ne léegi ni ñu mel tegale ñetti dara di onk ñooñu ñan la. bari na fi. ñan la. gis nga damay bañ man la seytaane nga. lu ma nga seytaane nga. parce que da ngaa bëgg ma jaxase ma ak àdduna da maa bëgg a yàqulu. mais da nga ne bari nga ñu fi toog ay ñi dara. mais ñiy tegale laa sëriñ yi foo foolu bari na ay foo sëriñ. bari na ay faux sëriñ. waaw ku gëm ni foo nga yow la yàqal. ku ci mel ne kan. ku gëm ni foo nga yaa moom wax ji kon. kon bàyyi ku gëm ne foo nga yaa moom wax ji. du ma kenn. bu leen bind ci titre bi. ñu bàyyi nee na sëriñ jiw da ngaa foo. bu ba pare mu duggaat ci internet bi di Sénégal 24. suñu gaal 24. waxu leen dëgg. maa ngi lay fay. ça va ñu gis tey sa teewaay fii nga xam ne mooy Cambérène précisément kër Lipson ma bëggoon xam ban lien nga am ak moom ban relation nga am ak moom bu waral sa teewaay fii. Lipson sama xarit la sama góor la man ak moom dañoo yàgg du tey. ci lan. ah Mbadou. waa xale yi moom dañ maa bëgg loolu la yàlla dogal mënuma ci dara dañ maa bëgg te yàlla rek xaw ma lan laa leen defal. pourtant anniversaire bi nag loo ci xamul nag billaay nekkul loo xam ne damaa woote yéen dama doon foo ba affaire bi nekk dëgg te dama doon foo. wallaahi jëlewu ma ko woon au sérieux wallaahi barke baa ñis dama doon foo rek. sañ yàlla. waa gis nga sama loolu moom Malick moo fi jaar sama tailleur bi moom moo ma ne maa lay defaral lii laajuma 1 franc moo ma ñawal gratuit. man nag nii laa mel bi may nekk xale damaa rakkaaju woon moo tax ma màgg rek kuul suñu waa kër ba tey ni ma mel sax def leen jaaxal parce que ma nekkee xale damaa sob bëri coow. tur bi nag daf maa yàgg topp mais yàlla daa def ne ma màgg rek kuul xaw ma lu tax loolu man sama milieu bi jàppoo ma ko concurrence man pour man kese maa nekk ci milieu bi pour man keneen nekku fi parce que man sam ndaw laa boo xamante ne sama yoon kese laay xool maanaam xaw ma sax ndax concurrence am na parce que man du ma vie dara chaque jour maa ngi ci sama activité xaw ma luy xew ci dëkk bi. mais parce que maa ngi jaay. ñoo ngi nuyuwaat ñëpp. maa ngi jaay bu baax fu ma toll maa ngi jaay macha allah te xale yi mën lañ bëgg. man la xale yi bëgg. am na ku dégg mu ne moom la xale yi bëgg de. man nag wax dëgg fa yàlla xale yi xaw ma leneen de te xooluma keneen dégluwuma keneen mais jàpp naa ne mën lañ bëgg. waaw ñu ngi lay fay Sister Bijou l'animatrice. 143e appel bu Seydina Limamou Laye ñu ñëw tey fekk la fi nga xam ne mooy kër Lipson. waaw suñu teewaay moom comme teewaayu artistes yëpp d'abord parce que Lipson suñu frère la suñu xarit la bu taxawalee lu mel nii parce que nit amul lu dul bisam voilà moom bu taxawalee lu mel nii appel bi tey Cambérène yaatu na mais ñun am nañ fi ay mbokk am nañ fi leneen ak leneen mais moom day suñu frère di suñu xarit di suñu lépp kon bu xewlee lu mel ni c'est normal ñu gisuñu ci de 1 de 2 ñuy ay jullit waaw lu toll ni 143e appelu Seydina Limamou Laye
képp kuy jullit képp kuy sénégalais war na la fekk ak foo mënti nekk ci àdduna ñaari taxawaay yooyu la ñu am ci bés bi yaakaar naa ko. thème ren bi ñu accentué ko ci li nga xam ne mooy jàmm jeune nga gis nga actuellement situation dëkk bi nu mu mel. beaucoup de violence beaucoup de problèmes nit ñi à chaque fois yaa ngi gis ñu def marche ñu naan jàpp leen bàyyi leen lan moo si nekk sa jàngat. waaw jàmm moom la ñëpp di ñaana comme muy murit ak tijaan xaadir laayeen chrétien bi ñëpp jàmm lañ bëgg parce que lu dul jàmm ko gën te ci jàmm la lépp xaj. waaw loolu moom buñ ko wootee tamit yaakaar naa te Sénégal réew jàmm la quoi Sénégal partout dans le monde boo waxee Sénégal ñu ne la pays de la teranga nag mënul am fu jàmm amul kon dañuy ñaan yàlla mi yor jàmm yàlla na ko gën a dolliwaat ci réew mi ci barke Seydina Mohamed barke Seydina Limamou Laye borom bés bi. Toch actuellement le projet mu ngi dem am na yoo xam ne peut-être prévoir nga ko à l'avenir. waaw projet yi comme ndaw yëpp dañ naan tepp rek moo gën yuret am na projet yoo xamante ne mu ngi ci kanam am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne mu ngi ñëw yoo xamante ne si suuf la step by step rek comme ni ko gars yi di waxee voilà ba keroog lépp di sotti rek incha allah ñu ngi ci ay projet yu am solo. waaw mais Badiane national maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow bulul dara maa ngi yor yoo yàgg waaw mu ngi noonu. sa diggante ak Lipson yaakaar naa kenn du ko nettali kenn ndax ñëpp xam nañ ko. waaw loolu day lu yàgg la d'ailleurs bis bi maanaam dañ ci am ñaari cër mooy bis bi nitu bi yàlla woote nga wuyu ko ñaareel ba nit koo xam ni liñ naan koo xam ne noo koy def na ma la defa tax moom it mu bokk ci bis bi nga fas yéene ko wuyu si mu ñaari wuyu si waaw ñun nag li ñuy war ci bis mooy takk ci rib ba ku ñu gis xam ne ñun takk nañ ci. gis nañ sànq boobu ba léegi ci suba sax la ñuy wax ñamaxit amul jot amul temps boobu ba léegi mi ngi ci liggéey bi ba soo ko nee ñamaxit sax danaa la déedéet lépp rek Lipson moo ko jaar. waaw xam nga bis am nit bu ñu la wuysee maanaam da koy laaj nga fexe noonu toppatoo la ndax nit bu la wuysee boo ko woowee ba mu wuysi la fexe koo teral ba bu demee ne man kat fi ma demoon kay sama xol sedd na objectif bi loolu la parfois sax doo mën a satisfaire ñëpp mais da nga fexe def le maximum ba ñenn ñi mën a ci gis seen bopp àdduna moom du ñëpp nga yàlla sax du ñëpp la satisfaire du dëgg wala waxee ma noonu la ñamaxit gars yi ñi ngi naan ñamaxit dafa sérieux pour ñoom ñamaxit chaque jour rek dafay def affaire comédie ak yooyu. waaw mais comédie benn personnage la rek mais buñ paree ci loolu ñun dañuy ni suñu yëfu bopp waaw comédie moom benn mbir la à part mais bu jeexee ci loolu ñun ay nit kese lañ waaw mu ngi noonu. en tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax di la jaajëfal. ñun ñoo leen jaajëfal ndax yéen Sunugal 24 du moins suba ba tey yéen a ngi fi yéen a fi njëkk ñëpp jàpp ci installation bi wane bis bi tàmbali du début à la fin kon ñun amuñu seen fay barke alxuraanu karim buñ ko waxul ñun amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fay. maa ngi lay fay di nuyu amee internet yëpp ñu ñuy seetaan xam nga di nuyu aussi tamit waa Cambérène yëpp surtout waa Yoff di nuyu Libaas bu ñu invité fii quoi muy suñu xarit muy suñu doomu ndey quoi. Franc d'abord dañu bëgg a xam lan mooy sa lien ak ki nga xam ne moom nga wuy si tey. waaw Libaas de suñu waay la xam nga ba ñuy xamante yàgg na quoi ba ñuy tout tànk la ba ñu nekk xale waaye muy ku baax vraiment ci lii la mos a dox moom dajale ay nit yooyu noonu quoi ci lii la mos a dox moom vraiment. bu fekkente ne dañuy ñëw tuuti ci appel bi ndax moo ñu fi dajale tey nga gis li nga xam ne mooy thème bi muy woote jàmm la paix boo xoolee ci situation actuelle au Sénégal lan nga mën a apporter ci loolu. waaw lii moom vraiment dañ koy rafetlu puisque man di wax ak yow man chrétien la xam nga mais daanaka boo xoolee nga xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar xam nga te aussi tamit dañuy aussi ndaw ñi tamit ñuy jëfee lu xam nga lu sëñ bi di wax ñu ci wuyu ci daal waaw xam ne aussi Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñun ñëpp benn lañu on est ensemble xam nga man tey chrétien la mais teew naa fi en tant que Libaas invité na ma rek mais aussi en tant que benn message bu may lancé boo xam ne pour ñun ñëpp ñu ànd ndoo bokk nday bokk baay doon benn daal. Franc ak carrière am Franc gis nañ ne toog ñu ngi bëgg a yàgg tuuti bëre woo ñu bëgg a xam ba xam ndax Franc mu ngi ci ay projet am na lamb yoo xam ni peut-être mu ngi à l'avenir wala ñu ngi ciy waxtaan wala Franc fu mu toll. waaw xam nga fii moom instant bi ñëwuñu fi pour ñëw ay waxul lamb yooyu noonu comprendre nga waaw mais man yow xanaa nekkoo ci lamb ji bu fekkee yaa ngi ci lamb ji man am na instant bi am na combat mooy préparé mooy la 14 mai. d'accord yow ak kan la. ak Forza la. yow ak Forza kon loolu war ta yomb. waaw incha allah yàlla baax na nekk jeune boo xam ne waa Parcelles dañ ko jox bopp macha allah comme ni ko ñëpp gisee ñu bëgg a xam rek ba xam ndax Franc xanaa dina dalalaatal ay fansam comme ni mu koy faral di defee rek.
waaw xanaa ñu waaj rek xam nga la 14 parce que ñun aussi ay doomu Parcelles lañu ay doomu Cambérène lañu doomu Déggoo ñu fépp yëpp fi lañ dëkk parce que suñu enfance yëpp fi lañ ko defee ba léegi dara musut a ñaaw ñu jox leen rendez-vous ba bés ba rek incha allah. sa naataango mbër dafa génn tout récemment di wax ci situation politique bu Sénégal muy Siteu ñu bëggoon a xam rek ban analyse ngay def ci loolu. waaw xam nga affaire yi moom ku ne ak nu mu ko centré xëy na noonu la waxee quoi waaw. maa ngi leen di ziar bu baax a baax. macha allah li nga def rafet na lool. maa ngi leen di kontaane yéen a gën ñëpp. Adja Yacine ñu gis la tey nga daal di wuy si Mame Limamou Laye waaye ñu fekk la fii ci kër Libaas Diop muy Lipson bëggoon nañoo xam sa relation ak Lipson. waa salaamaaleykum àddina salaamaaleykum Sénégal di leen nuyu di leen ziar di la wax ne sama diggante Lipson bu ma ciy wax damay wax lu yàgg la. ay mën naa ne ay 5 ans la ci ginnaaw ndax ku seetaan teg xel ak léegi nii nga xam ne loolu yàgg na. waa jamono boobu la man ak ñoom. ak muuma ak jabaru muuma. dëgg la ak jebes dëgg la mu nekk lu yàgg. liñ naan ñii baax rek ñooy ànd waaye ñu mënta tàkkala ko duñ mës a tàkkala ko Lipson di sama càmmañ di sama góor fàttewul démb man du ma fàtte démb ndax ñi nga daan àndal démb. ànd ak ñoom tey day du nekk benn ñi bëgg daawaati géej bëgg ren mënul nekk benn te Lipson dafa yàgg bëgg muy sama frère di sama xarit chaque jour conseil chaque jour yedd dama koy ñaanal yàlla li mu oote nii yàlla na ko ci yàlla defal jàmm fulal ko àddina gi dégg mu dund ba Limamou Laye di ko fay mu nekk ci millionnaire yi Limamou Laye. macha allah Yacine yow tamit fàttewoo démb ndax yaa ngi may fàttali sama frère sa bés Ibou Dim sama waay la ñu xamante ñoom tamit ñu nekk ay gor nekk ñu baax Yacine ñu gis la ci ay film macha allah ku ci mel ne Pikini nga tourné fa lu am solo waaye tamit gisaat nañ la ci Karma lan moo waral nga jóge Pikini ñëw Karma. Marodi. Pikini maanaam Pikini du foo xam ne label boo xam ne sama kër la. ku wax Alioune Ndiaye da ngay wax Ndeye Ndiaye si Alioune Ndiaye lay déggee Ndeye Ndiaye ndax bu danaan man may taawam ma di ko ñaanal Ndiaye Jatta Ndiaye loo mën den yàlla nga ko mën déwén ci barke Seydina Mouhamad yow xam nga man xam naa di la ñaanal yàlla sa njaboot gi yàlla na ko yàlla barke Pikini sama kër la Pikini sama kër la du liggéey man ak ñoom sama kër la waa Marodi tamit yàlla moo ma boole ak ñoom mooy liggéey ak ñoom xamante maas mu nekk moom tamit nit ku baax di sama frère ak Mbayang yàlla def ñu bëgg ma lu ñu def di ma ci oo bu ñu gisee lu ñu xamul sax man la ñuy oo di ma laaj loo xamante ne nii lii nëbbu si suuf li nekk ci suuf moo gën li nekk ci kaw ma di leen ñaanal yàlla ñoom maison de production yooyu yàlla na leen yàlla defal jàmm ndax ñoom bu leen yàlla defalee jàmm fulal leen rek ñun ñu ful ndax loolu lañ am ndax métier mi lañ am ndax moom la ñuy ndam moom la ñuy tiitaroo. macha allah Yacine wax ji rafet na lool waaye Yacine xam nga sénégalais yi la majeure partie dañuy dégg teel rek daaj na damu na ok man nekkoon sa borom kër ñii naan Yacine divorcé na ñii naan Yacine divorcé wul te yow yaa ñu mën a leeralal loolu moom sëñ bi Kéemaan. waaw olof dana lépp ñëpp ku nekkaa nga ca. Yacine yaa ngi ree. lu xew de ma mën na xewi tey du dëgg. sama góor la sama càmmañ la loolu du ma ci mën a sori. moom Kéemaan. waaw sama góor la sama càmmañ la foofu lañ mën a yem. yéen a ngi sëy ba tey wala sëyatoo leen. non sëy amatul fan nag mais sama càmmañ la. Kéemaan ñu koy nuyu mu nekk ku baax ñu gis la tamit yow ak rafet jikko yéen ñaar fu ñu leen fekk rek dafa mel ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay ban relation ngeen am ba mel noonu. non rafet jikko maanaam man ak moom du léegi nii ñun maanaam dañ naan xamuñu télé suñu démb lañ xam ndax dañ yàgg ndax avant télé ak internet bi léegi la demee nii rek mais li nekk suñu ginnaaw moo gën a yàgg moo gën a métti te dund nañ ci lu neex mu nekk sama maam nekk sama xarit nekk sama complice yàlla defoon mu nekkoon sama xam nga mooy loolu rek mais ba léegi dara changé wul te dara du ma sa changé ndax ñun ñoom ñoo bokk lu ñu bëgg bokk fu ñu nekk dañ koy rafetal ba mu rafet loolu la dañuy yeete nee nañ xel mu xelalewul yeetewul di jariñ boroomam te loo gëstuwul doo ko xam. est-ce que lan ngay waaj. ñu ñaan si yeen projet nga nekk. ñu ngi waaj ay affaires. doy waay. bientôt. cher naa la bisou mbaa yaa ngi ci jàmm di nuyu mbokki internet ak Sénégal naatal 24 sunu gaal 24 da ngeen di laaj li ngeen laaj mu gaaw damay dem dama xiif. waaw sant yàlla. sant yàlla xam nga lañ naan booy def dara day fekk mu wuy si la bu la wuy siwul boo ko wuy jee kuy teel a fay ngay doon waaye damaa sant yàlla ba wuy jiw moom ma wuy si amaana ba tey fu mu tourné am Fatar Baye Fatar dañ koy sant yàlla bu waree jeex rek day jeex keneen ñëw foofu rek lañ koy teg ndax gis nañ ñu fi njëkkoon jaar
sama yaay jaar na fi Ndeye Gueye jaar na fi keneen ak keneen jaar na fi bu waree jeex day jeex sa morom ñëw aar bee mel noonu. gis nañ ne Fatou boo xoolee yenn clip yu bëri ñu ngi ko ciy gis am na ay nawle yoo xam ne ay feccikat lañ comme moom jeune nga macha allah mais ñu gis benn implication bi nga xam ne am na ko ci am na ko ci aaru Sénégal Fatou. waaw aar gëm-gëm la mi ngi mel ne li ngay def nii gëm-gëm la tey jii boo ko gëmee tey amaana mën nga weesu si site internet dem ci télé ya bu ma rombee dama naan Bijou sama xarit la woon de mi ngi woon ci site bii loolu ñëpp ñaan nañ ko yàlla kon tey jii Sarr bu nekkee ci aar bi ma nekk feccikat ñëpp nawloo ma amaana li ma ko gëm la bu clip jotee ñu ne Fatou Sarr ma taxe la lu cher boo ma ko fayee baax na boo ma ko fayee da ngay seet sama morom ki nga xamante ne Fatou bu bañee 10 moom mu nangu 5 moo tax kenn duñ respecté. am encadrement bu baax ak entourage bu baax sama yaay bàyyiwuma benn yoon samay xaritu yaay bàyyiwuñ ma Fatou tamit ma nekk nit koo xamante ne du ma nitu benn nopp lu ma waay wax dama koy analyser ndax liñ naan ka jàngi wax day fekk ñëw fekk jàngi tontu du dëgg waaw kay sama entourage dañoo baax bu may def dara bu ma demee xam ne lii may def nii yenuwul maanaa dañ may xëcc ba ma ñëw ne ma bu ma sañoon danga koy doxalee nii ak nii est-ce que boo ko defee nii ak nii du dox su ma ko defee noonu mu dox kon damay sant yàlla di ñaan yàlla comme dégguñu ñu ba tey laay wax man ak samay nawle ñi boot sama ginnaaw yàlla bu ñu mës a dégg ba keroog ñu ciy jógee di am leneen lu ko gën ci bàq sëñ Sarr. waaw sant yàlla ndax man ku ma xamoo ci coow ak teesante ak histoire barki démb laa jógee seen suuf Diop may ma xaalis bu bari ma fekk xolam sedd am na loo xam te ne du nit moo koy incarné yàlla la suñu borom bu nu boolee xol yi bu rafetee rek léppay ànd mais xol yi bu setul dara du mën a ànd. sëñ Saalum bu jotee rek amee bu jotee rek day am tey jii bu ma waree sëy yi ñëpp di ngeen ko yëg. waaw salaamaaleykum Bijou maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sunugal 24 di nuyu internet yi ñuy seetaan quoi voilà. kii la ñu gis tey sa teewaay fii lan moo nekk sa relation ak Djibson mi woote ba nga wuy si ko tey jii. waaw bon avant tout bon xam nga di souhaiter ñëpp bon appel noonu lañ koy waxee quoi voilà xam nga di xam nga rek xam nga di rafetlu aussi tamit bés bi quoi le fait que mu nekk jeune xam nga am initiative yi quoi loolu lu ñu def lu dul di ko rafetlu parce que voilà xam nga rek bon Seydina Limam moom voilà mun nañ ni xam nga ay mbiram moom ku ci def yokkute rek ngay am quoi donc ñu ngi koy ñaanal ay projet am ak lépp lu muy yóotu yàlla dimbali ko yàlla defal ko ci jàmm quoi voilà bés bi aussi tamit ñu yàggu koy def ay ati incha allah. waaw bon Libson moom xam nga kon ni ma koy waxee rek bon moom xam nga c'est un ami quoi en plus c'est un ami voilà ñaari yoon quoi en fait parce que tey am nañu relation personnelle mais aussi tamit art bi aussi ñoo bokk li ñuy def quoi donc tey bu xewlee c'est normal ñu teewal ko quoi. kii la jeune nga ñu gis appel bi 143e anniversaire bi thème bi accentué wu ci la paix nga gis situation actuelle wu dëkk bi jeune nga war nga am loo xam ne moom nga ci contribuer pour sensibiliser ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi. man li may sensibiliser yomb na quoi booy nañ téye seen loxo rek nice booy nañ téye seen loxo rek xam nga. nañ téye seen loxo ci dans ban sens. maam xam nga rek maam xam nga au fait parce que tey genre bés yu mel nii war nañ ko mën a def ba mu jeex tàkk te kenn du ne kii moo jël sama lii kii moo jël sama lii sama magasin lañ lii sama yi dañ maa daaji lii dañ maa tafu yóbbu sama téléphone xam nga yooyu nañ ko éviter quoi parce que genre bés yu mel nii bésu yàlla la quoi en fait. Kila ak aar tout récemment gis nañ la nga génn ci série Mariama léegi gis nañ tant que bu génn temps yi passé yàggul muy wuure carrière Kila lan la envisager aussi à l'avenir. waaw bon loolu yaatu na xam nga instant nii moom xam nga rek comme que instant appel bi ñu indi quoi. ba après ma jaar. waaw mais xam nga rek yàlla baax na en fait xam nga ñu ngi taxawal benn projet bu tudd Wuure. démb la premier épisode bi dugg te incha allahu rabi ñoo ngi ci début bi te ñu ngi fas yéene liggéey xam nga te tamit jeunes yi tamit ñu ngi ñaan tamit ñoom ñu ñëw ñu adhéré seetaan ko quoi parce que bëri na ay leçons yuñ ci mën a jàngale bëri na ay affaires yoo xamante ni mën nañ ko ci jëlee te mën nañ leen a jëriñ quoi voilà parce que ñun aussi tamit concentré wuñu ci richesse
concentré wuñu aussi tamit ci pauvreté quoi mais ci lu Sénégal di dund ci loolu la ñuy yëngu quoi parce que drapeau Sénégal moo ñu ñor quoi. kii la ku mel ni yow ngay jeune xam nañ ni pour lu la induire à l'erreur day yomb ñu gis réseaux sociaux yi yenn yi ci xale yi di def ak yenn yi nga xam ne mooy yàq parfois seen carrière ñu bëggoon xam rek boo leen ci sensibiliser lan nga leen ci di wax. waaw mais booy ñu moytu rek xam nga ndax comme ni ko woykat bi du waxee rek dooley góor ndaw la. xam nga boo dee gone patu loolu laa bi woon nekkatoo gone lu na ngay doon soo góorgóorloo mais loolu noonu en fait du wax bu wax rek da nga ko war a déglu nii mais da nga ko war a jëfe quoi maanaam xam nga tey jii boo nekkee ndaw da nga war a xam ni mënoo continuer nekk xale un jour viendra di nga nekk mag tey boo defoon loo xamante ni nii day yàq sa image ndax image c'est immortel quoi xam nga tey mën na refléter wu ci say doom ci say sët ci say mbokk nga yàqaale leen ñoom ñëpp ba bu ñu génnee ci mbedd mi dootuñu amati kii quoi booy ñu moytu aussi drogue bi bu baax a baax parce que day yàqi jeune xam nga ñu moytu xaalis ak jigéen quoi loolu rek laa leen di conseillé quoi dañu jéem a focus ci seen avenir gëm ni ñun ñooy dooni magu ëllëg. moom dafay nelaw mais xaaral ma joxaale jumeau bi mu wax en attendant mu yeewu. baal leen ma de dama lekk bay. maa ngi lay fay ci appel bi. dafa lekk bay nelaw. nii lay def fu ñu dem mu toroxal ma. bul yàq sama der si moom bul yàq sama der waay dimbali ma rek. Aïcha ngeen ñëw fii nga xam ne mooy kër Lipson ñu bëggoon xam ban relation ngeen am ak moom. waaw dafa nekk nit koo xam ni si wàllum liggéeyam nañ xamante mais mel na ni xamante wuñu si wàllum liggéeyam ndax cër bu ñu jox xam ñooy ñan ñu delloo ko jàppee ko kon sunu grand frère comprendre nga tey mu xewle lu mel nii nga xamante ni bis la tey fii ku fi ñaan sa soxla raw nga ku fi teew tamit raw nga ndax ay kilifa nañ seet si ay kilifa nañ fi fekk sunu relation ñu nag moom du lenn lu dul joxante cër mu xewle wooñu si mooy sol seen dàll ñëw ndax ñun duñ dem fu ñu woowul duñ taxaw fu ñu woowul ñun ku ñu yëg ñu yëg la ku ñu yëgul yëguñu la waaw. Aïcha comme tey ren gis nañ ne thème mu appel bi dafa fixé wu accentué wu ci li nga xam ne mooy la paix ay jeunes ngeen da ngeen di sensibiliser gis nañ leen xam nañ leen ci réseaux sociaux yi ma bëggoon rek bu fekkee su doon da ngeen di wax ci li nga xam ne mooy thème mu appel bi ci lan ngeen di accentué wu nga xam ne di ngeen mën a sensibiliser la jeunesse. waaw mais xanaa kenn ku nekk rek comprendre nga yow nga xam lu la war yow nga nekk si di ko def parce que fii kenn moomul kenn tamit jëndul kenn comprendre nga dalay neex yow nga dund lu la neex comprendre nga ñun ñi nag bu ñuy laata dañuy laata yow ñi nga xamante ni dañuy wax benn ñu dégg ñu comprendre nga ñooñu la ñuy waxal duñu wax ak koo xamante ni duñu dégg ngeen toog seen i kër comprendre nga xam seen bopp parce que ñii di dem di xeexi wala ñuy sànni ay xeer ñoo xamante ni ñoo leen ko sant seeni doom ñi ngi si kaw di jàng surtout loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ñun nag demuñu fenn xeexuñu sànniwuñu xeer comprendre nga faruñoo kenn suñu bopp nañ faral voilà. ay influenceur ngeen ba ñëw rek ba tey rek ma ñëwaat di tënkuwaat ci li nga xam ne mooy sensibilisation ba li nga xam ne mooy jeunesse bi actuellement boo nekkee ci réseaux sociaux yi nit ñi xam la ci nga def erreur da lay yomb lu la induire à l'erreur day yomb gis nañ fi tout récemment da nga gis jeunes yoo xam ne dañuy vidéo seen bopp mu chuté dugg ci internet bi mu yàq seen carrière détruire leen ba faw tey ji bu ngeen doon sensibiliser jeunesse bi ci loolu lan moo ciy doon seen kàddu. lu ma leen wax mooy lu dul ñu fonk seen bopp ndax nit amul lu dul boppam. da ngaa ree de. dafa ree non damay lancer message rek man sama xol a rafet barke Seexul Xaddim sama xol dafa rafet lu ma leen di wax mooy ñu fonk seen bopp ndax nit amul lu dul boppam nit doo fonkul sa bopp kenn du la fonk te ñuy bàyyi xel si appel vidéo yi nit mun nga def li ngay def si ruq te doo appel vidéo doo taal comprendre nga. nga def li nga def si ruq yaa ngi def si ruq kon yow. non dama lay wax man ma def si ruq ma deful si ruq loolu man sama vie la ndax ku ne am nga sa vie di ko def mais lu may wax mooy doo demee bay def li nga xam ne yow la intéressé jarul taali téléphone jarul dara defal looy def yow miy dund sa vie loolu laa leen di conseillé te ñu xam seen bopp ndax dañuy ami doom dañuy ami njaboot dañuy ami jabar nañ bàyyi xel bu baax ak appel vidéo yeeg sina bi yàlla ñu njëkk a suturaal moom mu ñu jox mbubb mu ñu sol kon ku suturaalul sa bopp nag kenn du la suturaal
mais erreur nag day am na loo xam ni moom erreur la muy mel ni nga taal lampe rek fayaat. sa boobu nga defoon. man damaa mus a def dara bu ma non waaw mais tamit aussi tamit loolu noonu moom dëgg la lu mu wax dëgg la ndeysaan parce que da ngay gis ndeysaan ñu bari joxoon nañ leen cër loolu ndeysaan ñu def moo tax seen cër wàññeekoo comprendre nga te nag loolu ñun yàlla ñu ci yàlla musal ba ñu xamee ba léegi kenn mënu ñoo gis su lu ñàkk fayda. waaw sérieusement parce que nag dañoo matir dañoo mat ba pare dañoo matir. pare ay Baye Fall la. te kilifa gu mag. voilà muy Wally Ballago Seck. rus na ñoo def loo xam ne da koy tëgg bëtam di ñu xeeb. jeex na mu ñuy xeeb comprendre moo tax ndeysaan ñun lépp lu ñuy dugg rek dañ koy xoolaat ko. mais gis nañ ci ñoo xam ne yéen a ngi ne da ngeen di ànd ak kilifa gu mag muy Wally Ballago Seck mais transhumance yi bëri nañ dem bàyyi yéen du ngeen transhumé dem ca keneen. non ñun benn signature nañ am. waaw man du ma ne yow la ba may dee def ma lu la neex jëlal paaka ray ma mais yow la luñ ma mënti jox. man ki ma bëgg laa bëgg. Wally man ak moom du micro bu muy téye. ñun ak Wally man ak kii barki Mame Cheikh Fall jëmm la. jëmm ju taxaw la. te baatin la. lu leer Wally xam na ñun xam nañ. xam na ñaari jëmm yi du taxawee ñu taxaw lan nañ koy jariñ. wallaay wallaay. micro bi nga yor. moo ngi wax lu garaaw barki Serigne Bamba. mu ngi lay wax loo xamante ne yow xamoo ko. mais moom xam na ko. ngay jooy ci Wally. bilaay damay jooy si moom dama koo bëgg meew ma ko. moom xam na ni duñu gisantee ñun am na cofeel buñ koy xoolee. bilaay wallaay makki dañoo dem ndeysaan seeti jaaga yaayam mu ne ñu yéen ñaar seeni kanam dafa am nuur maanaam leer ma ne ko yaay mu ne ma ne ko yow loo gis daal di koy wax rek daa am lu tax munu ma dem leen incha allah du neexee yàlla dina leen teral. dem leen ba yéen a ngi envisager des projets au futur. waaw ñu ngi ci projet yi ñu ngi ci signature yi big dañ koo miin dañoo miin big lépp yàlla la. kon mën nañu wax ne yéen a ngi liggéey ñoom ñoo liggéey. ñun ñi ngi liggéey ñi ngi fu ñu war a nekk di liggéey comprendre nga képp ki nga xamante ni sa wërsëg war nga koo jot ci Zimo yi barke Serigne Touba balaa may tëdd jox la ko ndax yàlla defal na ma teraanga mais Zimo yàlla la defal na ma teraanga naka yow da nga am di mu nëbb non aw ma di la ko nëbb dama la bëgg leeralal. Zimo ku gëm Serigne Touba ñàkkoo dara. dëgg la foofu laay waxee dee ma dégg. ok sama dégg-dégg nag Zimo dafa gàtt nag. dee ma comprendre voilà di la delloo nuyu bu baax a baax. Bachir bëggoon nañoo xam sa teewaay fii ci appel bi waaye nga ñëw daal di dal kër Lipson. waaw damaa ñëw lekk ñibbi rek non danga lay nax rek Lipson sama waay la sama. dafa mel ne lekk gi daa bari de. waaw nga naan damaa ñëw lekk ñibbi. jaar ba pare nag damaa jaar ci sama xarit laal di moom tamit mu teral ma këram. ma ni mu du ma ñibbi te ñëw ma ci Lipson parce que moom nit ku baax la te bu ñuy wax Laayeen rek boo xoolee ci Lipson di nga fa fekk jikkoy Laayeen yëpp baax na yaru na bëgg na nit maanu na te xam na lu mu bëgg donc je pense que nekk nañu benn communauté boo xamante ni bu ñu xoolan ci ñoom rek mën nañ am lu bëree bëri Laayeen yi boolewuñ dara ki wax lu dul jëf lu dul yaru am teggin am fulla am fayda doo leen dégg ci yenn yi doo leen gis ci yenn yi boo fi ñëwee sax da ngay xam ni que boo xoolee environnement bi da ngay xam ni que am na lu fi ne donc yére yu weex yi et tout di sant Lipson bu baax a baax di ñaanal aussi seen xalifa bi yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal mboolem xalifa diine yi nga xam kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi Sénégal yàlla yàggal leen fi te wëral leen donc je pense que lii nii genre événement yi ñun ñëpp benn lañ man Tidiane la taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la mais ñoom bu ñu wootee damay dem te à part Mawlana Cheikh Ibrahima ak Cheikhou Tidiane borom daaru laa gën a bëgg sama àdduna donc yàlla mooy def loolu yàlla mooy def cofeel bu mel noonu nga koy am ci ay nit donc di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm sax parce que loolu la ñu soxla di wax aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite nañu bàyyi xel askan bi bu baax a baax nañu bàyyi xel jeunesse bi nañu bàyyi xel xale yi soxla nañ ndaw xale yi soxla nañ li nga xamante ni dañ ci mën a téye pour mën a suturaal seen bopp pour mën a téye seen bopp coow li bëri na wax ji bëri na te loolu warul surtout loolu waaw warul Sénégal quoi ñi jiite nañu bàyyi xel ñoom dafa am ñu ñu jiite te ñu jiite da leen soxla ku leen gestu nekkuñu pour ñaan kenn nekkuñu pour wayaan kenn mais lu ñu bëgg rek mooy nañu bàyyi askan wi xel nañu bàyyi jeunesse bi xel mais aussi ñu wàññi injustice bi c'est-à-dire ñu ngi gis injustice bu bëri ci dëkk bi donc nañu bàyyi injustice bi te justice bi aussi na doxalee yoon di ñaanal ñëpp ki nga xamante ne aussi ci bésu appel bi te képp koo xam ne caabi féete na la ginnaaw yal na yàlla jàppal ba nga nekkaat ci biti di ñaanal sama xarit sama mag sama lépp nit dof yàlla na ko yàlla génne ci lu mu nekk ni te xam ni que c'est un vrai patriote kuy patriote na ko jàpp donc loolu la woon quoi
voilà. d'accord merci beaucoup. di sant waa Sunugal parce que yéen kenn du yéen waaw yéen a ngi def Sunugal 24 yéen a def liggéey bu am solo donc bokk ngeen ci ñi nga xamante ni tey bu nit ñi di seetaan réseaux sociaux wala bu nit ñi di gis site internet yéen dañuy gis yéen éthique ak déontologie je pense que loolu c'est très important ci wàllum information je pense que loolu tamit on en a besoin ci médias yu mel noonu di jox képp kaddu muy opposition muy pouvoir bi donc soxla nañu ñu mel ni Sunugal 24 wax dëgg fa yàlla jaajëf am leen yàlla na yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla defal leen jàmm et que xéwale yooyu saawaan baawaan ba mu doon ngan ni maamu télé bu wër àdduna ak li ko wërgal këpp Badiane national ñoo ngi lay fay bu baax a baax Badiane ñu gis la ci bisu Lipson bi macha allah muy woote bi nga xam ne Seydina Limamou woote na ko boobu ba léegi ci suba ñi nga gis nga nekk ci liggéey bi authentique yaag Lipson seen relation lan la. waaw bis bi dañ si am ñaari taxawaay muy dañ di ay jullit doon ay taalibe Serigne Saliou ñu bokk yi tarix yëpp doon benn ba tax na Seydina Limamou Laye su xew la dañuy teew beneen bi it mooy sunu xarit sunu ami d'enfance ki nga xam dañoo yàgg dund loolu nekk ba pare bokk milieu art bi di milieu showbiz macha allah moo taxit ñaari taxawaay nañ ci am parce que suñu ñëwee dañuy def fi Baye Fall rek ñëw taxaw si organisation beeg taxawaay beeg yeneen ak yeneen ndax ñaari yooyu moo tax daal. Lipson sa xarit la comme li nga wax léegi ngeen fowandoo màggandoo yéen ñaar yàggal liggéeyandoo. waaw Lipson sama xarit la wax dëgg yàlla te xarit bu yàgg la ndax bokkoon nañu école ànd nañ fu nekk bokk nañu milieu bi te mu doon jëmm ju baax waaw jëmm ju ne mosul changé Lipson foo ko fekk day bëggee di ree waaw moom alalam du ko boole kenn des fois da lay xool gis situation yi am na mu demee sax mu yëkkati da la saa teel nii wala kaay gis daf benn mission nangam ngir nga am si dara muy jëmm ju baax muy sama waay lool ba tax na moom it su xewloo dañuy bàyyi lépp ku xool xam ni weeru koor gi jot na te xam nga dañoo ne si ay tournage pour ay série si koor gi mais dañoo annulé jour bi tey ngir bisu Seydina Limamou Laye ak Lipson donc c'est normal ñu ñëw jaayante ko ndax nu Lipson mel ak ñun ak Seydina Limamou Laye ñu gis fii daal di fees dell macha allah ku ne rek daal nañ ko fi fekk mbooloo mi soo doon conseil Lipson loo koy conseil waaw soo xoolee tey bâche bi day mel ni spectacle bu mag xam nga lu ko waral mooy jëmm ji tax tey ñu teew fi muy Seydina Limamou Laye beneen bi it mooy à travers Lipson nañ fi teewee soo xoolee Lipson da ngay gis artistes comédiens yi da ngay gis artistes musiciens yi parce que moom artiste comédien la moom en même temps artiste musicien la en même temps dafa am relation avec sa famille soo xoolee ay mbokkam yëpp teew soo xoolee tamit am di jàmmam mooy ay xaritam ay dëkkandoom dañoo teew bërëbu liggéeykaay bu mu nekk ndax ku xam Lipson xam ne mooy borom tableau yi Sénégal fii nii il est le plus reconnu moo fi mën si ay tableau ay bâche ay yeneen ak yeneen yoo xam dafa jëm si infographe ba tax na soo xoolee waa bërëbam dañoo tëj tey ngir ñëw teewee bis bi donc ki ko waral mooy Lipson ndax nit ki moom soo bëggee xam ne mu mel xoolal bisam rek ba tax na tey jii ñii fi ñëw ñëpp dañ fi ñëw à leur volonté Lipson na leen yëgal rek ñu teew bàyyi seen yitte yëpp donc jëmmi Lipson moo tax parce que il est polyvalent dans le milieu. macha allah authentique ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ñu ngi jaajëfal nit waa Sunugal 24 wax dëgg yàlla di ñaan yàlla 1 million d'abonnés yi ñëw léegi si lu gaaw. waaw Malick mi ngi filmé li doy waar. non kii du nit maa ngi moom dañoo yàgg maag Malick laaj ko sama professeur la c'est un grand technicien te maa ngi waaj ak yéen projet bu garaaw Malick surprise la. maa ngi nii ak Pape Bilal kenn du leen ko présenté mu nekk rakk ci The Best Production di ku baax macha allah di taalibe Serigne Béthio sama waay la sama frère la sama xarit la Pape Bilal bëggoon nañoo xam sa relation ak Lipson ak la ma waxal sa teewaay tey. waaw bon avant tout di waxal jërëjëfati Serigne Saliou di ko sant bu baax Lipson moom sama mag la sama lépp la ni bay sa mel ci man noonu la mel ci man dama may problème sax parfois moom laay woo wax ak moom laay ñu jàpp si bu baax def ma comme rakam bëgg ma lool day wax sama man yow man maay sa manager baag sëñ Tuubaa ku baax la vraiment moo tax ñu def déplacement bi ñëw fii waaw moom bu woote woon ba Tamba sax ñu fekk ko fa. waaw ñu gis ne yéen Lipson chaque instant da ngeen di nekk kaf foo reetaan ak jàmm ji te c'est pas facile nit ki woote ngeen wuy si ko rawatina Pape Bilal bi nga xam ne réew mi ñëpp a ko xam ñëpp a ko bëgg macha allah. dëgg la si mais Lipson moo ko jaar maanaam moom moo ñu ko ji tey jii daf ñoo jàppe comme rakam ni baara donc tey jii ñun luñ mën mooy di ko teewal parce que tey jii koo xam ne yéene na la alam ba ci temps di la conseil lépp loo xam ne mag war na ko ak rakam rek Lipson moo ñu koy defal donc ñun yaakaar naa defaraguñ ko dara ñun waaw ñu ñoo ko amel bor
Lipson. Pape Bilal gars yi gëj nañ la gis namu nañ la lan ngay waaj. waaw maa ngi jóg ñu ngi ci affaire yi ñu ngi waajal lu garaaw nag ak Zobes famille waaw. ñoom Awa Thiès Iblu wala ak Sofia ñu ngi waaj lu garaaw. ani bés moom ani bés. bés dugg na ci télé nag tey am na fu mu dugg. waaw. sama actrice bi macha allah sama xarit sama doom lay moo ngi ni borom face cachée mu daal di nekk koo xam ne dafa gëm liggéeyam baax loolu ñàkk ki ñaan dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. maa ngi lay nuyu Badiane na nga def. dafa yaru. si loo nekk yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla baax ñu gis la tey ci bisu Lipson bi sa relation ak Lipson lan la. bon Lipson c'est un ami parce que dañoo bokkoon tournée si projet bi ñuy wax kooru waaju baax mu nekk nit ku baax nit ku am kóllëre aussi parce que depuis ñun bokk projet boobu kooru daaw jéeg la woon ba tey mais il a toujours gardé le contact ak man franchement nit ku baax la te mën li muy def aussi. macha allah ñu gis la nga tourné woon ci face cachée ak ay yeneen projet la moo tax nga jékki-jékki daal di raar da nga bàyyi wala. non bàyyi ma ñu ngi ci ay projet yu bees tàq ñu ngi koy waajal bientôt incha allah ngeen gisaat lu gën a garaaw. gars yi tamit ñu ngi may laaj naan ma naa la laaj ba xam yaag Leena yéen a bokk ndey ak baay wala ay xarit ngeen. man ak Leena ñoo bokk ndey ak baay benn lañ duñu ñaar kooku nekkul sama mag kese mais sama yaay la sama lépp la billaay wallaay. kon daal gars yi nañu xaar yeneen bagage. nañ xaar beneen projet am na projet bu bees bu tudd Kër Baye ma Ngoone ñu ngi koy waajal dina génn léegi après koor gi incha allah. waaw gannaaw ma nuyoo ñëpp di ziar di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér barke Cheikhul Khadim di ziar ñi fi fekk ñëpp. Lipson nagam daa nekk koo xamante ne daanaka kum woo nga wuy si ndax ak mbaaxam ak nimmel ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu bi parce que bu ñu nee milieu bi mooy quel que soit ngay influenceur ak foo mën a nekk quel que soit ngay def affaire de religion wala ngay nekk si comédie wala nga nekk ci loo mën a doon rek jàppal ne maanaam bu la woowee foo mën a nekk da nga war a ñëw parce que loo soxla ci moom du xaar boo amoon benn tableau bu urgent ko war a jox moom balaa mu laa wax ay prix yu ni mel moom dana fexe ba tableau bi pare mu fexe ba livrer la ko ba jox la ba pare donc doo xool loo ko war a jox kon ku mel noonu nag bu la woowee ci ay mbiram ak lu mu mën a doon donc da ngay bàyyi li nga doon def lépp nga teew waaw loolu moo ñu fi andi ñuy kontaan bu baax a baax nag dajee fi ak yow ndax nit ku baax nga ndax yàgg nañoo gisante yàgg nañoo déggante waaw c'est la première fois nag may nangu def interview musuma ko def. waaw mi ngi noonu Sunugal 24 la tamit loolu moo tax danga koy daal di def li may faral di wax rek taar pour nga yëkkati ko yombul moo tax bi ma la gisee si bisu Lipson bi dama gën a daal di jàpp Lipson macha allah ndax yow nekkul tamit fépp ngay dem sama murid bi macha allah. dëgg la waaw ñun moom Serigne Touba rek la ñu am. waaw Serigne Touba rek la ñu am ndax ñun képp ku ñuy jàpp ci Serigne bi dañ lay jàppee dañ koy gis doxalinam ci waa kër Serigne bi ndax bu yàggu rek gis nañ ko mu nekk ci maam Thierno borom daaru te ñun su Serigne bi mooy suñu lépp maanaam fépp ku ñu gis koo xam ne yaa ngi dox ci mbiru Serigne bi rek ak foo mën a nekk ak loo mën a woote dañ cay teew waaw ñun moom loolu amuñ ci xàjj amuñ ci seen képp ku dox ci Serigne bi rek ak koo mën a doon foo ñu woo dañuy ñëw loolu amu sikki sàkk ñu gis tamit ci TikTok bi nga nekk fa di fa def ay xasaayid yu am solo macha allah lépp Sëñ Touba rek moo la ñor waaw looy xaar nag pour daal di am soxna mooy police dama koy tooñee. TikTok moom donc ku nekk ak li nga ci war a def ak phase bu ne am na ci donc comme nu yàlla nata nañu ñu nekk ay influenceurs yoo xam ne ci xeetu religion lañ def parce que ñun suñu page boo fa duggee quel que soit nga nekk taalibe Cheikh wala nga nekk lima Laayeen wala nga nekk Ñaseen da ngay gis sa bopp ci suñu ay vidéo loolu moom yàlla defal nañu ci tawfeex waaw soxna si nag moom dina ñëw dina yomb balaa demee ci heure bi danañ ànd incha allah. kon yaa ngi ci. pourquoi pas mën na doon yow sax. nee na mën na doon man jërëjëf Tar Mouride maa ngi lay jaajëfal bu baax merci beaucoup. merci beaucoup di ziar ñëpp kontaan naa Sénégal 7 daal fii mooy lépp d'accord Sunugal 24 la macha allah Sunugal 24 yàlla seen jàmm yàgg. Soraya l'actrice bi macha allah nekk fee ci Evon Prod ak yeneen projet ñu daal di koy fekk fii ci appel bi waaye mu daal di dalal Lipson ñu bëggoon a xam sa teewaay ci bis bi. waa Badiane maa ngi lay nuyu. waaw di nuyu mbokk téléspectateurs yi. waaw loolu dëgg la. Lipson dafa baax xam nga nit moom boo baaxee rek nekk xaytu ñëpp boo wootee ñëpp dañ lay wuy si macha allah Lipson ba ñu xamante ba tey lu baax rek laa xam ci moom damay toog di jël sama téléphone di ko woo juste rek pour reetaan di ka fooree loolu rek la xam fu mu fekk jàmm santeeg ñëpp macha allah li ko fi nit ñi waxal yëpp ci moom loolu rek moo nekk ci moom nitu kese la. looloo tax dafa ma woo man dama xawoon a feebar sax mais dama forcé pour ñëw def déplacement pour moom parce que dafa nekk nit ku baax waaw loolu de moo fi indi franchement. ñu gis la yow tamit yaa ngi ci milieu bi di jouer lu nice fee ca Evon Prod waaye gars yi ñeneen da ngaa sonal sa yaay lool. waaw loolu rôle bee ko laaj moo tax da sama yaay moom
à part loolu sax sama xarit la de tout ñu xoolal ñoo maase sama morom la waaw ci série bi dafa nekk sama yaay mu nekk nit ku baax mi maa ngi koy nuyu de passage waaw rôle bi moo ko laaj rek moo tax ñu joué ko ñi ba leen ni ngi naa ma yow da ngaa yeb sa yaay ak lii ba leen sama yaay jaay ko si drogue la voilà waaw loolu la rek affaire bee ko laaj moo tax ñu joué ko doonu Soraya lan lay préparé. non pour l'instant moom maa ngi toog di xaar préparé gu ma dara bu ko fekk live tourné nañ ko ci jàmm pare nañ voilà. di si yeneen projet wala. non pour l'instant non nekk ma si benn projet. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ah merci Badiane. tey ak borom bis bi di Lipson nga xam ne moom Seydina Limamou rek moo ko ñor macha allah Limamou mi nga xamante ne nii moo daal di woote ñu daal di koy wuy si moom Seydina Limamou moo waxoon ñi ma gëm ak ñi ma gëmul yëpp dinañ daal di ñëw wuy si ba tax na tey kii di Lipson di suñu frère suñu lépp suñu xarit moom nag chaque année rek dafay daal di màggal bis bi ñu daal di koy fekk si këram macha allah lekk yi doy na naan ñi doy na dañoo lekk sax ba mënatuñu wax dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo Lipson nuyu nañ la. waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di kontaan si teewaay bi di leen wax ni jërëjëf affaire yi xat na métti na mais bàyyi ngeen seen yite yëpp ñëw donc mënuma loolu di leen sant di leen gërëm. macha allah Lipson bi nga wootee tey ñëpp dañ laa di daal di wuy si muy actrices yi acteurs yi ku lim rek da ngay daal di jum bi nga gisee mbooloo bi li gars yi di wax sànq mooy nit ñi kenn mën leen a jënd mënuñoo jënd ay sièges luy ay bâche mais nit ñi bi nga leen gisee nan la def. waaw kontaan rek parce que aw ma lu dul yéen aw ma lu dul ñëpp ñëw aw ma genre parce que man ñëpp sama nit lañ donc tey te bés bi dafa ñor gars yi xam nañ fi ma toll comprendre nga moo tax nit ñi bu ñu ñëwee rek damay bëgg daal damay kontaan sama xol day sedd mooy loolu moo tax mënu ma wax daal tey dama sama xol dafa sedd tey sama jour bi gën a cool sama live tey ci la bokk donc voilà quoi waaw kontaan naa bu baax ba mënu ma wax billaay wallaay. yaay tamit daal dina wax joo xam ne dafa daal di daw yaram yóbbante ko kii di sa xarit di ñamaxit mooy ñaanal leen ma Lipson gërëma leen ma Lipson maa ngi koy gis sànq sa yaay mu naan dafa lay ñaanal yàlla musal la ci cat li ma wax sànq mooy jéeg ji nañu sëy ndax yaay boo xam ne dafa nekk jàmbaar nekk muñkat sëy ci sa kër baay bi màggee rek macha allah dafa laay daal di ñaanal loolu lu mu la def. waaw ñun amuñu lu dul suñu waajur yi amuñu lu dul ñoom ñoo tax ñuy sonn ñoo tax ñuy def lépp quoi donc xam nga. sama yaay sama xarit la sama lépp la dama ko sax ruus suñu sax xoolante mais lu ma am moom moo tax may raayante pour mu stable donc tey su ñëwee ay ganam ñëw samay gan ñëw ñu boole lépp mu raayat mu ñëw toog fii sañ sa sama xol day sedd ndax moom rek laa am waaw di bëggee sama papa tamit sonn na ci bés bi di bëggee sama xarit yëpp waaw di bëggee sunu gaal 24 di la bëggee yow Badiane wax dëgg yàlla 3 ans ci ren yaa ngi ñëw musul ñaaw donc maa ngi lay bëggee bu baax a baax ak équipe bi nga àndal yëpp waaw. sunu gaal 24 aw ma seen fay fi seen loolu. waaye ñoom tamit bi ma leen waxee kër Lipson la parce que appel bi ku ne xam na ne ku nekk kay woote waaye bi ma leen waxee kër Lipson dañoo daal di bàyyi ñëpp daal di ñëw daal di yendu ak man. waaw mooy li ma la wax rek aw ma seen fay parce que alxuraanu karim dëkk bi bëri na ay kër waaye da ngeen tëb ñëpp ñëw fii loolu rëy la ci man parce que alxuraanu karim aw ma lu dul gërëm leen di leen sant tey mënu ma wax. su ma waxee rek sama xol day fees. Lipson tamit ñu gis sa seede yi daal dina rafet lool mooy li nga xam ne moom la say am ni jàmm ak say xarit waxal mooy Lipson ay nitu xale woom ba tey ñoom lay àndal su ko neexoon mu yëg succès ndax macha allah réew mi fi mu toll nii képp ku defar tableau rek moom Lipson moo la daal di mën kaar ca tuuma ko benn yoon say xarit seede loolu ndax ñu bari suñu demee ba egg benn niveau bi wala ñu xam ne dañuy daal di war yow nga jàpp leen boobu ba tey. waaw mais mooy li ma wax rek man moom sama nitu démb ñooy sama nitu tay dëgg la am na yeneen nit yu rajouté wu mais n'empêche que maa ngi téye sama nitu dem ba tey parce que ñoom àdduna du neex wala mu naqari ba ñu bàyyi ma saa yu mu méttee dama leen di gis kon bu neexee ñoom ñëpp war a teew comprendre nga moo tax gars yi dañuy teew ñu kafooree kase amul leneen waaw. ñu gis ne Lipson tamit yemul ci tableau yi kase mi ngi ci cinéma bi waaye xaw na raar tuuti gëj lañ ko gis parce que tourné na Vautour tourné na ak Pikine ak ay yeneen maison de production waaye la moo tax mu jékki-jékki daal di raar. waaw dama focus sama job rek di xaar gars yi woo ma parce que nekkuma artiste bu ne da nga war a am métier parce que aar kase boo ku yaakaar ci tournage bu ñu la woowul sa dara du dox donc man bokkuma ak yenn artistes yoo xam dañuy xaar tourner pour mën a dund damay liggéey suñ ma gisee sama profil intéressé wu ñu woo ma déggoo si ñoom kase ma kii gëj naa tourner dañ may woo mais mënoo jóge ci avion pare ñëwaat daal. xanaa dañ la fayulu xaalis bu ko jar wala. non mais mënoo jóge ci benn production bu mag bu mel ne Vautour après tamit nga ñëwaat di sàmm sa carrière donc da nga def nànk rek man defuma buzz carrière laay def yaa xamtuwu ma
xale laa xam nga am naa ci expérience donc dama jël sama temps. Lipson instant yi lan lay préparé ak lan lay waaj. waaw bëri na li may préparé ñaan yàlla waaw mu yegg rek parce que wax baaxul bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg donc ñu ngi focus rek lu xew dinaa woowaat Sunugal 24 ñu ñëw. mu mel ne sa yaay mooy sa xarit macha allah ndax sànq yaa ngi naan jox leen ko mu wax waaye moom mënul wax. waaw mënul wax bilaay mënul wax moo tax mooy loolu dina ci xol yi xam nañ ko gaa yi gis nañ affaire du wax quoi jëf moo bu solo. Lipson nee na xale la mi ngi ci affaire yi yàqamtiwul deful buzz carrière lay def Lipson lan lay xaar pour takk jabar. waaw jàggatul dara incha allah waaw maa ngi nii rek incha allah yàlla ku ma boole rek dinaa seeg moom incha allah bañu ma ko moom mais xam nga at bi ñëw ñaan naa yàlla am ko incha allah. d'accord kon Lipson ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan lekk yeeg lépp doy na macha allah. waaw yéen a ko moom am nañ jàmm rek na ñëpp beeg kase amul leneen pisan ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax am internet di Sunugal 24 gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal